jërë ngeen jëf ci topp bi ngeen di topp seen bi di wasaare société gannaaw ba ñu leen nuyoo ziare leen bu baax a baax kaawteef wala ñaawteef la ñu daal di yeewoo fële ca diwaanu Mbour bi ngeen ko déggee nag xale bu góor bu wuyoo ci turu Ilimaan am ñaar fukki at ak juróom-benn la ñu daal di faat ki ko faat nag di benn moroomam bi ñu sukkandikoo nag ci kàddu yaayu ki nga xam ne moo di Ilimaan nee na xale bu góor boobu jotewul ak doomam dara ndax kat da doon romb doomam saaga ko nee na nag xale bu góor boobu. moom woyul la bandi la dëkk ci koñ bi ba tax na moom avant moo jam ki nga xam ne moo di Elimane sax jot na jamaat beneen waaye nag moom nee na jotewul ak ki nga xam ne mooy Elimane di doomam dara ndax bu ko rombaan rek da ko daan saaga ba Elimane moomu nag benn jour mu daal di fippu ne ko saa yoo ma rombee saaga ma defuma la waxuma la ba nga war ma saaga ci la xale bu góor boobu nag daal di dem këram jël ciseau daal di koy jamatee ba tax yaayam nag mu ngi koy wax naan ko xale bu góor boobu nga xam ne moo jam doomam gannaaw ba mu ñibbee këram yaayu ki nga xamante ne ni moo rey de ko de dawal balaa police di la fi fekk nee na moom nag yaay ji fekkewu ko waaye dëkkandoo yi ñoo ko daal di nettali loolu nee na moom yóbbu na ki nga xamante ni moo di Elimane moomu nag yaay ji bu ñu sukkandikoo ci ay waxam mu ngi naan xale bu baax la maçon la woon moom mu ngi naan dafa doon naan yaay ji bëgg naa màgg ba teral la bëgg naa màgg ba génneel la ci coono yi nga nekk bu ñu sukkandikoo nag ci waxi yaay ji nee na waajooju nag nga xam ne moo daal di jam ki nga xam ne moo di Elimane ay atam tollu woon ci ñaar fukki at ak juróom benn nee na nag jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu police Mbour daal dina koy teg loxo ba tax na ñoom ñu ngi xool fan la wanent di mujjee ki gëtam ak xale boobu góor boobu nga xam ne police teg na ko loxo fan lay mujjee ba tax ñun waa wasaare société dinañ leen toppal li nga xamante ni moo di information boobu nga xam ne moo xew tey fële ca diwaanu Mbour dinañu xam nag lu ci jot a am rek dinañu leen koy jukkil incha allah jërë ngeen jëf.